Salam sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Dikkaat ci leçon yi rek nga xam ne mi ngi concerné ba tey les mots invariables yi nga xam duñ soppiku ginnaaw bañ paree ca mot variable yi nga xam dañ soppiku tey nañu jël la conjonction ginnaaw bi nga xam ne jël nañ la defar ko. La conjonction toujours invariable, elle permet de lier deux mots, deux groupes de mots ou encore deux propositions entières. La conjonction moom toujours rek foo ko fekk day soppiku waaw kon ci arab hiya minal kalimaat ghayri mutaghayyira ci la bokk baat yi nga xam duñ soppiku ci la bokk waaw toujours du soppiku waaw moom nag moom conjonction lii objectif am mooy day yombal nga takk ñaari baat fekk ñaari baat mu takk leen ñoom ñaar boole leen exemple bi daane moom ak yow wala yow ak moom loolu ak googu maanaam mooy taxawaayu conjonction parce que dafa takk ñaari élément la takk ñaari jëm wala ñaari mbir saloo rek tëggin beeg waxin bi waaw bu leen boole rek mooy da leen takk kon loolu mooy conjonction Modou et Abdou ci français et boobu kon conjonction la conjonction nag dafa am ay xaaj léegi dinañ ci jàll kon ñu ne moom conjonction day takk ñaari baat mu boole leen takk leen ay groupe ñaari groupe de mots mooy li ñu tuddee ba tey groupe nominal ci analyse ay baat yu bëri wala ba tey day takk ñaari proposition entière takk ba tey exemple ni ci exemple ñu gis ni on distingue les conjonctions de coordination dafa am lu ñu tuddee conjonction de coordination kon mooy xaaj yi ñu doon wax mooy dikkaat conjonction de coordination te mooy mais et donc or ni car yooyu yëpp sont des conjonctions de coordination lañ koy tuddee des conjonctions yoo xam dañuy takk waaw fekk ñaari baat wala ñaari groupe de mots wala ay proposition entière daal leen takk boole leen loolu mooy seen rôle moo tax ñu tënk ko fii ñu gis ni mais donc on est car man nga tënkee ci diggante bayna qawsayni entre parenthèses beneen xaaj bi di les conjonctions de subordination conjonction de subordination mi ngi koy xam mooy yi que parce que pour que lorsque yooyu dañ koy tuddee les conjonctions de subordination kon moom benn partie la ci benn xaaj la pourvu que quoique comme quand si et cetera yooyu yëpp rek dañ leen tuddee conjonction de subordination bi nga xamee ni yi leen jiitu di ay mais ou donc or ni car ñu ngi leen tuddee conjonction de coordination ñu ñëpp ay conjonction lañ waaye leen wutale moom mooy benn bu ci nekk lay nature am ñee seen nature mooy coordonné ñee seen nature moom mooy subordonné waaw subordonné gi moom ñii fi mu gën a feeñee ci subordonné gi mooy ci analyse logique dana fi gën a feeñ yëpp misaal nañ ci yegg si ci analyse logique yëpp seen bi fa nekk seen boom du bàyyi dara lépp leen na la jaar ci kawam def ci ay explication yoo xam ni tey wëndeelu ci moom incha allah
si j'appelais Adja. xam naa ni leçon bi du jar mi gudd selon sa niveau boo liiree rek su niveau baax xëy na nga comprendre li mu bëgg a wax malgré fekkee ne am na ay njuumte yu ñu ci def xam naa di ko pardon di ko jéggul di ko tub bu baax xam doomu aadama mu matul moo mel noonu waaw moo tax dañuy jéem rek xam-xam moom xam-xam la rek wala di wax ni abonné partagé pour être le premier à savoir quand une nouvelle vidéo est prête et disponible waaw parce que boo abonné bés ko notification mooy tax yeneen vidéo suivante bu ci dikk rek nga mën see jot mën see jëriñu fekkee ne amal na njëriñ voilà kon ila liqa